mbokki démbi réew mi mbokki asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax am mbégte teew ak yéen fii ci di defee tey nag émission bi dañ ko soppi di ko defee fii ci Ndakaaru ñu ngi ci weeru koor 2025 ñu fas yéene fi dalal jëmm joo xam ne yaakaar naa ne duñ ko présenté waaye li jiitu loolu ñu ngi balu ñëpp àq ci weeru koor wi di baal ñëpp àq di ñaan yal nañu yàlla boole jéggal yàlla nangu ñu suñu koor di wax ne ñu ngi ak Modou Maram ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay président Abdou Salam Cissé di nuyu démb réew mi yëpp di nuyu képp ku ñuy déglu ak ku ñuy safoo di ñaan yàlla weeru koor yi dugg ci bisimilah yeggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin lépp luñ ci jaamu yàlla nangu ko. amiin yaa rabbal alamin Modou fi ñuy njëkkee tey gisuñu lu bëri fi mu ne nii ci waa kaw gi buñ ko waxee nag muy dëkkaan yi ci kaw gi jamono yi ñu ngi ci weeru koor émission yi bëri na ci télé yi bis bu ne nga gis plateau yi waaye daal néew na ñu waxtaanee dëgg-dëgg yi kaw ga tey nag fi ñu toll nii ci koor gi ak fi jamono toll ban message la ñuy ubbee ci kaw gi. alhamdulilah li nga wax noonu lu am solo la plateau yi bëri na chid yi bëri na yëpp ñu ngi koy def pour ci koor gi dundal seen poos wala dundal seen i biir wala nangam mais li ma jàpp na doomu aadama yi wala ñi nga xam ne ñun ñoo dëkkee ci kaw yi waroon def mooy booloo te dimbalante surtout ci weer bii ndax bëri na koo xam ne te yaa nga daan teg maafe wala naxal wala sereng tey bu weeru koor jotee nga bëgg koy soppi sa doole yeggut fa kon daf doon jaadu tey ñi ngoy def noonu di am loo xamante ni da ko yóbbu ci kaw wala ci ñëw doole da ko dimbalante ndax ki nga xam ne tey dafa feeñtale téeméer télé boobu sa ñaar fukki bi moo koy daan ndax li tax mooy ne yow jooñoo nga mam xam li ci man ma xam li ci yow maanaam tey man su ma ñàkk mënuma dem ci télé da ko wax mais Abdou Salam mi nga xam ne moom na dëkk xam ne kii moom xam ne su ma war a mën a xam naa wala tëdd wala diw kon nga dimbale ma ci loolu mooy gën a jag pour nga invité ma télé maanaam ci sensibiliser dimbalante de léeg-léeg nit ñi dem ba mel ni kuy fàtte di fàtte voilà loolu ci laa bëgg ñëw maanaam dimbalante gi dañ koy fàtte parce que dafa am loo xamante am na koo xam ne bu caméra tàkkee lay mën a maye am koo xam ne bu caméra tàkkee lay mën a dikk kon loolu nañ koy bàyyi xel par exemple tey nga délégué Modou Maram mu dem ci télé xam fa naa ngay million wala naa nga ñu junne mën naa bañ a yegg ci fa mu dëkk Modou bi ñu ko waxee mooy jafe-jafe yi ci kaw gi jamono yi daan na fekk traite bi jeex na nga jël sa xaalis lii nga damm sa poos lii nga jëmale déwén xam yoo ci def ren nag daanaka traite amut gerte amut gis nga ni mel njëg ak dugub ji it amut nga war a joxe dépense baax yooyu yëpp nan nga gis ne fi mu ne moom la ñu war a mën a def fii ak balaa ñuy jëm ci beneen traite. waaw sant yàlla rek ndax doomu aadama moom li mag ñi dox rek ku fekkee ku ne rek da nga doyloo loolu ndax jàmbat yi bari na mais ku fekkee rek yaa tax a jàmbat am na ñoo xam ne tey jiwoon nañ ci gerte gi mais fekkuñ ko fa donte la nag am na loo xamante ni war nañ cee mën a dimbalante wala ñu xalaat ci ndax gerte naam xamut ne yow soo yoroon sa xandi gerte sax foo ko jaay fi no problème la te nañ gerte gi yokku na fan la yokkoo ndax gisoo fenn foo ko jaayee di déedéet kon dañ ñaan wax lu manqué seer mais ren dafa manqué di gisoo foo ko jaay doom yi fi jot a am xamut waxuñ ne c'est koy amuñu Sonacos jënd na jënduñu dara Sonacos daal tur la woo xam ne moom fa mu toog laay toog nga bëgg da koo indi loolu yombut client yaay wëri client nga am loolu yombut kon loolu it bàyyi nañ ci xel ñi dimbali ñi nga xamante ni tey ñoom la fi yàlla teg mais li gën a am solo mooy que ne tey ñun bañ dëkk fa Saalum li gën a bëri ci suñ dund fii la ndax fañ ko jéggee fi yóbbu ko foofu kon ñun ñoo war a taxawaat am taxawaay boo xamante ni fañ ko war a def bu fu la manqué leen nag da nga koy ci dund ndax ki nga daan téye ñetti tànk tey taxawee benn tànk yow yaay tànkam kon loolu it nañ ko bàyyi xel fi mu ne nawet bi demee na nii yëf yi jaxasoo na koor gi bu nii jotaan bakkande nax gémmiñ ci kaw gi ren comme ni nga ko waxee dafa mel ni yëf yi fépp la sikkim lakkandoo ba ku nekk làkkoondoo nit ñi dañ naan lakkandoo waaye du lakkandoo làkkoondoo la waaw maanaam kenn ku njëkk a yuuxu rek waaw ku njëkk a yuuxu rek ragal nga Modou fi mu ne nii gis nañ ci kaw gi jafe-jafe yooyu yëpp ñu ngi koy dund ndax dañoo war a continuer rek ci méthode mbay moomu nga xam ne ñu ngi koy bay di ci yaakaar wala dañoo war a soppi weneen doxalin ci kaw gi ngir di ci gën a mën a génn. waaw man toujours damay wax ne maanaam bu ñu waxee ñu ne mbayam dër bi wala mbayam noor mi nañ ci continuer d'accord mais nit ki nga xamante ni tey mënoo xam lu fees gafa la mën ngay dem xàppi hectare wala 10 hectare
xam nga li ma la ndax ku nga xam ne koo xam ne mënoo am lu fees gafak ndax man ngay dem wubbi hectare wala 10 hectare dëgg la du yomb investissé loo xam ne fa nga koy lim def ca barbar dugal ca ndox du yomb yombut su fekkoon ne tey ni ñoo daggee terrain yi ni ñoo tabaxee stade yi noonu lañ koy xaawee xàll yi dugal fa ay ndox dagg ko secteur bu nañu lii ak lii ak lii la yow boobaa nga am sa digg dafa bay tey li ma taxaw seetlu ci mbay ma mooy mbay mi dañ koy bay ba pare te ñunu neen daanaka dafay des ci réew mi ci loo xam ne duñ ko jaayee prix ndax kilo supame fi ne boo nee ba saako supame ñëw 6 000 francs du njëg du prix tey chambre froide yi nga xamante ne nii xamoon na fi yooyu duñ ko fa yóbbu loolu day yàqu mu des lamb ci si biir te nit yi nag bu dee liggéey kanaa lu baax a tax ngay liggéey wala loo xam te loolu yëpp war nañ ci war a taxaw seetlu moderniser ba nga xam ne tey yow soo amee si mën nga koo denc ba du yàqu ay weer mais yow tey boo fi gasoon soble fii suñu la bàyyee rek ñaari weer rek mu yàqu sa loxo dëgg la jërëjëf Séni ñi ngi lay gërëm bu baax ci caméraman bi ci caméra bi Modou ba tey bu ñuy waxee ci kaw gi Séni waaw baax na voilà Modou ba tey dañuy waxtaan ci kaw gi mbiri tool yooyee dañ ciy des li ñuy gis filmé ci tool yi ñun ñëpp ko gisandoo da nga daan doglu toog ba siibét jot nga ŋàbb sa simmi ñëpp sa daabaa ak sa roto dem doglu ji ñu dogal la nga dem bay mag ñu bëri bu ñu daan dem sax dañ daan yóbbaale simmi ñu buñ la dogalee nga dem commencé fa tuuti wala nga rato tuuti ña xam ne fii yaa ko moom waaye Modou nga jënd bis waaye Modou fi mu ne li ñuy gis lu jéggi dayo la tool yoo xam ne kenn ki day dem doglu ko fukki at bu demee ba juróomi at jeex mu dem dolliwaat yeneen juróomi at maanaam daal moom noonu rek la koy jàppee ba yow mi nga xam ne yaa ngi ñëw sax bëgg foo bay fi mu ne nii bu sa poos ñëwee tuuti dootoo jot ci tool yi ak it seerte njëg gi kawe guñ ko kaweel mu mel ni ñu ne ci taaxi sax léeg-léeg dañuy yóotu loxo ñu ne ca fële na ko jaay ma tool te ñoom bayu ñu waaye fa ñuy baylu loolu it est-ce que gisuloo ne bokk na ci li gën a indi jafe-jafe dépense yi ci tool yi waaw loolu moom dëgg la mais li may wax rek maanaam mbir mu ne ñaka gardaajo ñoo koy seeral gardaajo ne bu la ko mag waxee mooy li nga jël teg ko ci say ndodd loolu mooy gardaajo ëddu mënoo nekk fii nekk ci sa business bëgg a bay sonkoro nga dëkk man ma fa ne nga xam ne tey sarsi suqi yomb na ma ñaala woo ñëw yomb na ma mu rëddal ma dama dokk bi nga ne ko yow su ma doon yow kat du ma ko def ndax tool mën naa la cee jox ñetti junni njëg saabak ceeb kon ñun ñooy dëxalante ak ay contrat bi ñu dog lu xamatul dog lu mooy lan da ngaa ñëw mooy la dalil bi la xem fole loo ci mën a bay ko wala boo bayee lii ren bu déwénee nga bay moo tax ñu la karas la wala dara mën a ko am léegi nag ci contrat la ñuy doxalee tool yi ñun Abdou day jóge fi dawal otoom dem ngaare gis koo xamante ni dooleem taxut koo demee noonu nga compte ñeent fukki junne jox na ko xat mun a fukki junne maa la jox ñeent fukki junne mu jënd ñaari tonne ci maam tàpp jënd wajana wala mbaamam xamante du roñ fu dëdd façon yooyu mooy dem ba day indi kañaan ci suñu diggante xam nga sax moo indi kañaan mooy yow tey bu sàkkee daanoo sa dëkkandoo mën na la ko defee bu sa doom tawatee mën nga xam wala boo xam ne tey kooku day def taxi mais loolu yëpp duñ ko sóoraale ñun man gi la ñuy demee léegi nag loolu mooy seeral tool yi léeg-léeg sax ñu gis ci koo xam ne da yow yaa bay tool bi ren waaye balaa nawet bi di wàcc maag yow même ñooy xarit ñooy mbokk suñu yoon nekku damay jaar ci suuf rek dem man itam ma jëndaat ñu continuer est-ce que loolu it gisuloo ne mën na dem ba indi jafe-jafe ci société bi indi na jafe-jafe ndax wolof moo daan wax ne mun a bëggee du mat ngor mat soo bëggee rek doo am ngor nit ki ka mooy deflante ci la mooy jëflante mu de téeméer mu de ñaar téeméer na ko doyloo téye ko mais man maay da waxtaan ci penc ma na man de suma juróomi ci waare ren fukki junni laa ko jaayee nga ñëw ne ma yow foog maay nax kon tegal ma nangam ndax di nga wax ji maanaam yow ma dogal fële waaw yaara toog ci waxtaan yow nit ñi ma ñoo nax rek man suma juróomi ci waare fukki junni la ma ci diw jox nga di gën a xay yow xëpp yow da nga xam ma doon nax rek ndeke ñetti junne nga yow nekk ñetti junne nga man kay soo mënul la diw ne na man na ko bu fekk man xama fenn fu ma jonkoon tëf li ma jox ñett fukki junne jox la lii moo indi seer ga mais su fekkoon dañ koo bàyyi kenn ku nekk ka nga mën a dogal nga dogal ñu continuer ci liggéey boobu dafay baax doy na war ci tool yi la ñuy des ba léegi Modou mbol yaatu amatul Modou daan fi ne ngelaw li ñuy jógee ñëwee mu fente ko tàngaay yi di dugg ci dëkk waaye Modou fi mu ne garab yu mag yi ci dëkk bi yëpp daanu nañ mbol yaatu yi gor nañ leen lu waral loolu it waaw xam nga toujours damay wax ne mag ñi lañ jàngale woon ñun dañoo ñëw tegu ci ñun fi mu ne économie lañ jàngale mbol yaatu ñu naan ko bul yaatu mbol yaatu waaw acce voilà léegi est-ce que xam nga na mbol yaatu boobu lan lay fekk ngelaw li bu ñëwee da koy partage du am doole mu xeddi amuñ kamati waaw loolu sax moo ci gën a bu ñëwee du xeddi néegi wala mu yóbbu yenn sàkkee mais léegi ne fépp fu mbol yaatu nekk toj nañ ko garab yu mag yi daane nañ ko léegi moo tax séebét bu jotee ngelaw liy jógee fii da dëpp su ñëwee dana xeddi bâtiment yi jógee penku di dëpp dana xeddi bâtiment yi yenn garab yi nga xam ne nekk na fa te mu nekk en plein air mu damm leen
moo tax garab dafa am solo ci dund ak doomu aadama léegi nag li ñu waroon loolu yëpp xonneeku na ndax li ko xonne yëpp mooy ne sécurité dañ koy bëgg dañoo bëgg éclairage te léegi li nga xamante ne nii moom la garab war a taxawee ñun xamuñ ko mooy indi yàqu-yàqu yi waaye nag ku mu neexit dem rek gor am mbol yaatu rek def ko tool loolu it est-ce que solution waru ci am waaw solution war na cee mën a am ndax li tax war na cee mën a am mooy ne léegi-léegi yow nga sës ci mbol yaatu gi ay rab yoo mag dafa ne ak yenn jàppaan yi nga xamante ne yow sa kër la concerné mais ñu ne ci wàlla ndox taxul leen a concerné su ko defee ñu ne nañ gor mbol yaatu gi waaye mag ñi daan nañ ko def saa mag ñi ñu garaaw ne xam du xam nga ñàppal waaw gor ay sama ki dëkk def ko ba mu tegu nii yenn rab yi bu ñëwee du jéggi mba ñàppal ko dem d'accord léegi nag ndax jot doon mbol yaatu boobu tey ñu def ko ñàppal wala barbar wala leneen nga xam ne rab yi bu ñëwee ci li ñoo yem mag ñi fañ ko daan def ñàppal dañ ko daan def ñàppal ndax boobu koom-koom bi melul noonu indifeer yombut barbar yi yombut cercle yombut waaw cercle yombut mu def ko ñàppal nag léegi nag rab yooyu ñoom fa la ñoo yem duñ dugg ci dëkk bi léegi nag loolu yëpp ñun dañ koo baax léegi nag na fi jóg rek su fi jógee nag bu nga leen ñëwee yàq li fi ne léegi loolu loo gis ne moom lañu war a def ba delloo ci mbol yaatu yooyu dëkk boo mën a gis ci xàll bi fi mu ne dama la koy wax dëkk boo mën a gis ci xàll bi tant que xamul commission boo xam ne Eaux et Forêts moo leen dimbali ñu foree lenn ci àll ba nga xam ne garab yi danañ dellu saat dëkk boobu mën naa lu mu yàgg-yàgg beekoor mën naa duggaat est-ce que du manqué tool yi tamit moo ko indi waaw manqué tool moom du mos a doy xam nga lu tax du mos a doy la sa bàyyi xamoon tey triplé na 3 fois nga xam nga ñoo bokkat bàyyi ñoo ko séddoo yow da nga xam ni doom day séddoo kon suuf moom day manqué trop tard suuf kenn du ko doyal boo jógee fii gàddaay dem ci beneen dëkk ndi suuf yi da nga dem ba suuf boobu xat ci yow ndax nit ku ne bëgg ngaa yokk te soo boo yokk suuf bi di yokk dëgg la kon nañ doyal luy xam rek ne ci leneen sàmm yi ak baykat yi coow li day jub li ëpp nag dañ naan ñoom ay baykat lañ lu sàmm def ñu jël ko xëpp ko ci kaw mais Modou saaw yi day naj nañ leen de waaw li koy def mooy da ngay gis koo xam ne fay naja naj ba yegg fa am xeer kese mu bokk fa nag du lekk doj waaw xam nga li ma lay wax mooy nit ki bu doyluwut ndax bëggee ñëw na ñàkk ngor mooy dale ci saawa si nga ne lii nooy ne naa noof ne ñaari coomar wala benn coomar mais saawa dañ ko daan natt def ko ay piqueté kenn du ko romb léegi xamatu ku la gën a sa si saawa du bàyyi dara dem ko ba ci diggandoo bi nga xamante ne nii 20 centimètres sax duñ ko wax yow mi xamul tool it boo ñëwee fale fa ñëw rooflaan loolu lu ko bëgg te yow dañaa def 1 mètre wala 1 mètre 50 wala 2 mètres digaloo saret ba jaar fële marchand ba kàcc ba ca beneen boor ba tekki mais fi mu ne yow da ngay tourné ci toolab jàmbur sax mëna la suma soo yooyu fas yi mu ngi laal suma tigga jën xem gis naa ci ñu see jote gis naa ci pësi yoo xam ne ñaan baal ma dafay bokk ci loo xam ne ñaaw bëggee la doomu aadama li yàlla dogal ci yow faaw nga jot ko waaye li ngay wutee na rafet boobu nag moo def suñu ci ñun ci wàllu tool yi sàmm yi ak baykat yi sàmm yi quelque part dañ la tooñ ndax li tax dañoo tooñ mooy ne yow bu ñu ñëwee ne le ba la 15 janvier nag bu mu dugg ci tool nga seen ma mën a góob su ma joxe dugub bi génneeguma ko nga dugal sa nay ndi xobee wert ya fa ne wala lawtan yaa ngi tooñ xam na ko sësee man koo xam ne pareegut te man ta muñ loola loolu dafa indi tooñ ba tey moo du ñu gis ci wéy màngaan yi ñun de bu ñu goree sonkorongee ñu dëkk ak lu ko wër pour nga gor benn kaas yaa ci sa kët wàccee ko sax ba ngay dem ca Eaux et Forêts ba mu jox la kayit mu jox la ndigal waaw mu jox la ndigal ñu gis nag wéy màngaan yi xàll bi donte ne ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye dañuy gis wéy màngaan yi nu leen neex la ñuy goree garab yi ci xàll bi rawatina dimb yi nga xam ne loo baax ci bekkoor waaw olof mu ne ku ñëwee dañ laa dee ku ñëwee rek fañ la dee wala ñu gunge la Abdou man su ma nekk ci dëkk ñu xam ma fa ma juddoo fa yoroo fa am fay bokk te garab gi moom ñeme ma ko daanu ndég amuma këyit keneen jógee feneen way màngaan ñëw ñeme koo jël nañ seetante suñu biir fañ la dooleel te dooleel luñu ma fañ ko dooleel parce que dooleel gi ñu la dooleel moo tax nga ñeme jël sa jaase yow dem cor kaddu wala dimb goo xam ne tey boo ko basé woon mu neex boo ko suusalee mu neex loo ko mën a def mu ne ñaa woo xam ne ñëpp mën jéggi seen bopp ñu may la darul ca fekk fañ la dooleel rek ci noonu la ñuy jaare it Modou ne sarax ci càcc yi Modou kaw gi danañ jeexal jeex na kay ngay wax waaw Modou lu nit xeewi nañ ko lu nit doon suturloo xeewi nañ ko yóbbu wallaay sàcc nañ jur ga bëy xar yi nag yi fas yi yëpp ñii la buub la yóbbu Modou loolee lu ci pexe gi daal man li ma gis na mooy pexe man mooy ñi fi ne nañ bàyyi nit ñi ñuy fajal seen bopp ci ni nga xamante ni noonu lañ dogalee déet waay waaw xam nga lu tax xam nga tey boo demee jamono colonialisme boo déggee ñu waxoon ko mooy fenn fu ne fañ fa sampoon chef de canton ngeen da xatte yéen te leneen loi ba leen may ñun nag dañoo ñëw lépp raw ko ci benn buum téye ko ne lii la waaye du sa mbir ca Sonkora bokk du sa mbir fi Dakar
dëgg wala déet dëgg parce que Sonko man nga ko gisee nii fii wax lu nelaw bu bët set kenn du ko dugg boo ko demoon sa balcon bi toj bi tiri jël sa doom yi sax mën nañ ko jël dëgg la kon léegi li ma jàpp na man loolu mën na koy wàññi mooy nit ñu ne fa dëkkee ñoo ko mën a aar nañ leen bàyyee lañ moom ñu aaree ko nañ bëggee ju noona ak càcc mënuñ ko sàcc mu ko da xam Abdou Salam si biiri bokk gi mën naa am dalalkat ci biiri dëkkandoo gi mën naa am dalalkat ci biir ñi nga bokkat ko mën naa am dalalkat sàcc du sàcc fu mu xam kon ñooñu boobaa suñu leen jàppee ci loolu nañ leen defin waxam ne boo liggéey duñ fi jaar waaw mais yow nit ki boo jàppanteeg moom ci sa xalal nga gaañ ko yoon teg la ndax suñu yoon moo ñu bañ fayu sa bopp ne fi nga xamul loolu du wàññeeku dëgg la jërëjëf jërëjëf comme ni nga ko waxee noonu ci sàcc gi muy lu doy waar ñi ñaan rek suñu njiit yi tamit ñi gën ciy jël matukaay yan pexe lañ ci war a gën a mën a jël ndax gis nañ sax gendarme yi man comme dañuy tourner fu bëri ci àll bi léeg-léeg ñi gis ak jur romb ñu laaj ko ana kayit gi nga jëlee kat borom dëkk ndax kaseel na la boo leen ko wonee ñi bala nga dem boo leen ko wonu ñi téye jur ga am nañ def ak yow yóbbu la ci yoon vérifier ba xool ndax jur ga yaay borom ak déet ñu soog lay ba nga dem loolu tamit liggéey bu am solo la gis nañ gendarmerie nationale ñu ngi koy def ci kaw gi ñu ngi leen di jaajëfal Modou dañuy dugg nag ci société bi muy wax ci loo xam ci kaw gi Modou ki nekk ci kër gi ak doomu ndey mi ñoom ñëpp ku moome jox sa morom jox sa soxna mu dem jëndi rënd maanaam ku ne di joxal sa bopp dépense te kër yi fi mu ne nii kër gu mag lay doon léeg-léeg say doomi bàyyi wala say doomi ndey yéen ñëpp ku ne yor fa soxna dépense boobee Modou léeg-léeg nga gis mu wër ba yegg ci keneen mu wokkatu ndax yëfi jaxasoo lool yow nag nga man sa côté yow ci misaal heure bu ñu la laajee nga joxe est-ce que it jarul soppi doxalin ñu xool nuñ koy meebee def ko ci genn ngise ku moome ñu coppati jox la duñ xam ko joxe lii waaw loolu mooy dimbalante ëddu mooy ànd it waaye fi mu ne damaa wax ne kër yi ñu ngi ànd mi dimbalante wu ndax li ko def mag ñi boo gisaan ñu daan def loolu tey njël li ci mag jël ko xamul lu tax loolu man mën naa bay xamal lu ñetti bëri ko pepp su ma ci lekkee yaar yoor mën naa jeex waaye jeex ñu la def ko ci sa rondal gi da ko yokkee sax yokkal teg ko ci sa yokk ko ci yëpp bu ma la xeeti la juróom benni pon nga teg ci pot ak dikk jëre ji bëri sanqaas yi bëri mag ñi lépp jàngal nañ ko ci dund léegi nag man mi nga xam ne xawma doole tey ci kër gi loolu dafay nëbbu ndax kenn du ko xam maanaam li nga xam néew doole man waaw du kenn du ko xam ndax mu suma jabar soxlaa saabu dem coppati sa boobu ana soxlaa sërënd dem jot ku makki mooy xeeti xam nga buum bopp xam nga boo jëlee saga def ko nii natt ko def ko waa yaari yoon tas ko takk mooy buum bopp moom la ñuy nattee boobu daanuñ bojj ca dugub bi kii ngay dem ca sàq ma ñu ne nattal ko ñaari buum bopp wala ñetti buum bopp ñaata njël la moom boo natti buum bopp ñoom xam ne ñaata njël léegi nag loolu dafa dem ba wàññeeku ndax fi ne dañuy bojj boros def ci magasin bojj boros mboq def ci magasin saako ñu teg ci magasin diwlin ñu teg ci magasin léegi nag kër yi niñ manee la ñuy dundee tuñ niñ xamee niñ manee la ñuy dundee mooy xëb du nii boo xamee juróomi junne dépassé ñaari junne te man xama junne ndax doole xamut waaye su fekkoon ne dañoo calculer li dundam kër yëpp liy dépassé lépp diw ak lépp suukar lépp ñu def ko ci benn place tëj ko jox ko ki nga xam ne moo da mag ko waaye ñu coppatil la boo ko yokkal ko néew doole doo ko xam dem na ba ci loolu fi mu ne am na sax ci booy nobaani jabar ci ñi nga bokkat ñu ne di nga taxul ko xam solo wala lu mooy léegi ndax nañ nekkee ci kër ga la su fekkee fa ñooy joxee taabul yàpp gisuñ la ñu ne xamul doole su fekkee ndaw si sañsewul loo baax ñu ne fu mu ne waaye loolu yëpp suñ dimbalantoon yow doo ko xamoon dama ko xam su fekkoon ne bu tabaski jëriñ ñun ñëpp suñ soxna xam lu niroole yow waaye wax ngay dem jënd jas neer kii dañ jënd bu boo xam ñaar fukki junne kii nangam defante ne ci biir kër gi defante yi góor yi wala borom kër yi ñoo koy dimbalee jigéen ñi ci biir kër gi te loolu boo xamee rek tëli dafa am kañaan gi nga gis yëpp loolu la bu ji peccor bi nga gis ñuy defante yëpp loolu la loolu nag yellantoon ñu xam loolu dellee si àlla mag ñi defoon kilifa gi waaw delloo si kilifa gi nga xam ne lépp loo xamante ne ci njaboot gi la mu jaar ci lenn loolu nag def na ba tey ci sama bokki saraxule yi ñoom boo demee mag mi mooy def lu xattaa daal sax mag mi moo ko jënd ci kër maa léeg-léeg ñu ne nañ dajale lii jox maire bi wala jox paa bi tamit am wala yow da nga gis ne nañ jox daal taawu kër gi bu fekkee taaw ba li waaw xam nga par exemple xaalis ki mu ne ci sa poche yaay borom waaye dama ne li ñuy jëfandikoo muy dëwlin muy suukar muy lu ne ñu jënd ko global teg
koo soxla ñu ñëw jox la ko mais xaalis si poche yomb te denc. loolu dañ la ko jàngal boo jàng sax commerçant. xaalis si poche moom du xaalis. boo xamee xaalis bëgg bagage boo xamee bagage bëgg xaalis. noonu la commerçant doxee. mais yow mi nga xamante ni ci kër gi nga ne lii dépense su kër gi xam nañ ne temps la. nañ ko daj la jox ko kii film wala ñu teg ko ci boutique ba. kenn du xamal kenn dara. mais Wave bi Orange Money bi. léegi suñ koy def day dem ba ki nga xamante ni loolu dooleem yeggut ca day sacrifié wu sax di jaay njoromam loolu dafay am. wala alhamdulilah loolu mën na ñàkk na jaay juróom. waaw loolu yàlla nañ ci yàlla. yàlla nañ ci yàlla musal loolu dafa am. Modou ba léegi ñu ngi noonu gis mag ñi dañ daan bokk kër yu mag. waaye tabax yi kii day tabaxee fële kii tabax ca geneen wàll ga. bu ngeen demee ba mag yi génn kër goo mag lay doon noonu rek ngeen bokk fa nekk fa. waaye léegi ñi gis ñun ci gune yi ci kër gi wax dëgg ndimbalante bi da ngeen di tabax benn bâtiment rek nga yor fa say soxna ma yor samay soxna te kenn xamul fuy doole ëllëg ak nan ngeen waxtaanee woon ba ngeen koy def léeg-léeg ñu gis mujj ga daal bu njaboot ga màggee yi fi xaw a indi jaxasoo trop loolu lan nga gis ne moo ci doon pexe. waaw li ci pexe gi mooy li ma la wax nit da ngay doylu parce que li doylu mooy li kenn moomoon doyut ko su ko mbooloo seqee rafetal moo ca war a am li sa bàyyi moomoon doyut ko yéen bu ngeen ne ñeent wala juróom doyul leen faaw xam ñu ci am xel dëkk moom li sa bàyyi moom ñëpp mën nañ caay dëkkee mooy lan foo jógee mën nga fa ñëw loo bëgg a dem mën nañ ko fay defee waaye dëkki nag mën na wuute ci noo xamante ne leneen la demal ñu daggal la ci mboliyaati wala ci jàtt jëw la ci leneen mais day gis koo xamante ne nii daanaka mag moom la koy tuddee tabax sa benn 8 mètres wala sa 12 mètres sax bëgg a tabax feneen nga ne ko doo fi tabax xam nga loolu du xel moo xam ne nii mën na koo def ndax yow moomu la ko ala leen noonu la waaye ba ko mu taxaw boo léegi bëgg 10 personnes wala 5 personnes boo amee terrain dem tabax ko fa waaye yow da ngay bëgg a tabax ci kër gi sax nit ñi la gaama gis la seen kër ba fi tabax lu tax doo fi tabax xanaa yow sax amul la tey bëgg-bëggam tabaxal seen kër lépp ba mun a booy yow dëkk Dakar te yaatu na ba nga mën ko tabax même su yaatuwul laa wax yow xamul ne xëy na yow tabax seen kër bu mun a booy ba kenn doot ci suuf yow nga am feneen kër kon lu tax boo fa bëgg a tabax ñu ne doo fa tabax yow tabax bu dëkk nguurit boo léegi boo bëgg a dem demal feneen suñ bàyyi néegi ñax ak 8 mètres banque wala ñaan def ak pukus fi mu ne tey ñu ngi def tabax néegi yoo xam ne mën nga dugg ci kër gi ba génn doo gis koo xamante ni waaye ca toilette ba la jëm du si public bëreetul ndax boo tabax salle demee ngay def loolu yëpp nag motivation yi yoo xam ne gune yaa ngi ci mais bokkoo gi ak dimbalante gi nañ ko def ba ci kër yi kër dafa am kilifa foofu du salaam bu bëgg a wax dara ñu ne waa bay diwa nga fa de wala xaaral ma wax ak jiw mais yow sa jabar day tukki sax ñëw ne nijaay di ana waa kat pour lan sa jabar day ne ci kër gi bàyyi sama ci kër gi tukki du mu xam doo xam fu mu tàggu la woo nga sa téléphone ma ne suba fa bëgg dem nangam kër dégg ñu ne ana yaa di ñu ne dem na nangam loolu qualité googu baaxul léegi bu la si dara jotee man ma gàntu ci loolu nga ne ma fa nga bañ sama jabar bañ ma ko fa la yëglu ak ma cof te la tax ma cof la ca kaw la li baax ci xorom moo bon ci nit cof doomu aadama kenn du ko cof doomu aadama loo mën a yor ko mais boo ko coful rek da ngeen mën a dëkk bu rafet te ñi dëkk it ne ci kër gi nañ ñu ubbi te yaatal te li ñu war a wax de ko wax maanaam nit ki bul bañ ñu sikkale ci ki nga bokk ndey koo xam ne fa neex mu yokk si doo ko dimbale Modou ba tey ci mboqatu yi ñun ñëpp a ngi bokk génn kër gi yow nga da taalaale fële fiiril fële parce que dañu gis mag ñi wax ci loo fekkee ci année 90 man ba 2005 maag samay suñuy waa kër ñoo fa bokk nekk ci ëtt yi daan doon benn bu reer bi sottiwaan wala xañ sotti ndékkee ñëpp dañuy ñëw ñu teg benn barab ñëpp ku nekk fa nga bëgg a dem nga dem toog fa waaye fi ne daal dañuy gis ne kër gi ci même famille bi ku nekk yaa ngi ci sa ruq ngëp sag leefaa bokk sag doom toog copp fële loolu tamit est-ce que noonu la déedéet noonu jagut rafetut baaxut xamul mucc kenn ku ne man ngaay def te la nga bëgg a defee waaye nay nekk loo xamante ne lépp nañ ko daaj benn mag ñi dañaa wal waaye def ko yéen boo mag kenn ku ne fa ngay ñëw ñëw soq ndoor wala ndoor suñ paree dem xam nga lu tax luñ ci jublu yow soo soq si rek xam nañ yow fu nga fëggule wala fëggule wu ñu yoon ndànk ne dama joxal mbay di nanga wala guddi jooju soppal saa ko toog ci sutura mais ñun nag léegi dépense sax dañ ko concurrence ci jëndukaay jëni ci nattukaay diwi ci borom taabal yi te yéen ñëpp su ngeen bokkee ndey wala ngeen bokk baay li gën a jag boo toogee cuog su ma toogee macaron na dem fenn fa ñu teg ko mag ñi suñ ko defaan soo taalaalee baram mu leer na daj ñëpp da nga tànk tànk mu rek tànk nga daaw wattu ku dem safal bool ñu diw faaman nga way diw indiwoon nanga dëgg la mais fi nii nag ñema ngaa jënd sa kilo fois dem saaf ko sànni ko say doom ñi da def sët yow ana ànd
te bu ëllëgee nag bu dëddu amee mu ne ku ci taxaw dama ne na maa leen taxawal à 100% borom njoroon so moom foofu njoroon so leen tegee ne dem jël borom deene goo ñëw wane ci xàll bokkut ak sa jëkkër dara jël mu wuutu ko ay xamul xay xam na ah jeex na ndax yaa ko waroon a yaa ko waroon a huuf yaa ko waroon a huuf waaye gis na ne taxawaay ba na nga taxawoon jëkkër ji moo tax ñu ne jigéen buy sëy ci kër xam na ko mën a doon lu nit ñi bëri gis nga nit toujours damay wax na na xam ne jikkoy ngumbantuwee léeg-léeg nga dem si bañ seen la nga dellu si at def ji loolu dafay baax ci doomu aadama moo tax jikkoy ngumbantuwee maanaam foo ne xamala nit ñi jàmm am njëriñ te na nga toll waaye léeg-léegi del tànkamtu yoo xamante ne ni mënoon nga koy wax loolu mooy jikkoy kilifa loolu la loolu tax ma ne jikkoy ngumbantuwee dafay baax ci nit léeg-léeg muy lu am solo ñi jëm ci nag ci Korité 2025 wax nga fi jamono toll xam naa émission bi mu ngi jëm ci jeex nga wax fi jamono toll looy wax ñi nga xam ne buñ tolloo ci piis bi ndax moo di fi mu ne gune njaboot yaa rek war a jënd seti baab yeeg Lagos bi yeeg yëpp yóbbu ci njaboot gi te nawet taxul te jamono taxul ko ni mel loo gis ne moom la ñu war a def ci mi pexe ngir gune yi waaw pexe gune moom gune yow mën ay nax mag ñi naan nax na gune noppal na mag jamono bu jafee ci ñëpp lay def taax yi nga ne dafa jafe ndax loo foo daan mosee fukk fi mu ne juróom fa la fa të kon jafe dafa xam léegi nag ki nga xam ne jafe dafa xam li mu yaree njabootam mooy ne bu daan def fukk na def ñaar naxee ko ay njabootam jigéen ñi ñi nga xamante ne way dencante ne ñu déggante ci loo xamante ne ni xam na ndax xam na koo xam ne mën na daan jënd gàtt ci bisab Korité bëggal sa njaboot xamul ko ren kon bu peesee ñaari kilo def ci macaron la ngeen lekk te mun xam ne jamono fa toll su la daan daggal yi rek xam ne mënoo ko ren bu mu feeñ ci sa kanam bu mu feeñ ci sa jëflante jigéen ñi ne dama leen wax moom sëy jafee na waaye jafewul jafe na ci côté ban mooy li nga ñàkk te muñ ko jigéen nga war koo jox dépasse muy xaar wi même pas 10 minutes mën la woon ne ndax suma dépasse bi foo toll muñut loolu muñ bi loolu ñàkk pexe la muñ gi mooy na soo ko xamee def ko soo ko amoon nga def na nga tolloo wala nga def pexe ba borom dikk ci loolu te képp koo fanaanoo kaleer xamul loo ci def booy xëyee sa naw gaa ngay dox billaay ndeysaan wallaay mu ngi ko bàyyi xel mais alors yow maa laa nit bi léegi kon xam nga ne kooku yow ñàkk pexe la te mag ñi toujours damay wax na dañuy jàngale loo xam ne ñun dañ ko baax soo porte-monnaie ba dama seet ko seetal la ca ne boo fekkee juróom kenn du ko xam boo fekkee fukk kenn du ko xam ñaan butu sa waajur moo jogal ba ma jog kot fecc musuwaar am lu mu la jox nga def mais ñun guddi fi ne fu ñoo dee may ma ñaar fukk dégg nga wax bi de may ma ñaar fukk wax nañ lim bañ soxla wax nañ lim bañ soxla kon éducation ak yar bi dafa des ci gune yi may ma buttu nga waaw xale doo ko tàmmal xaalis xale doo ko tàmmal tey si tey loo xamul mu feeñ ci ñoom déedéet boo demee bara boo da dikk boo da mbiskit boo da tàngal loo mën a indaale sa doom ndax loolu yaakaar naa tout tànkam yaakaar exemple te gune foo ne ku ne foo ne moom man bàyyam moom man bàyyam mais man ma ni nag xemuñ kon loolu yëpp dafa jaar ñuy dimbali ku ci mën a togg ceeb boo xam ne mën ngaa wis kaw ga xam li war a ndaw wis ca kaw ga togg ko te xam ne du gàcc jamono day du ci bu lu métti am nañ alhamdulilah ñi ngi sant yàlla ñu ci bëri ñi ngi sant yàlla di doy loolu lu ñu yor waaye Moodu nga nekk Ndakaaru la ma nekk Dakar samay frère nekk ca dëkk ba samay njaboot nekk ca dëkk ba bu tabaski jotee Korité jot ma jaar ak ñoom fa ma daan jaar ak ñoom daaw mi ne mbaseñ ba mu jag liem def ci saak yóbbu te kële seti ba bu baax sax defalul ko njaboot gi loolu it est-ce que it jarut ren ñu waxtaanee ko waaw jar na ren ndax li gars yi wax sébb bu tasaaroo boo xool mais mën naa tàkk sébb bi la gën a neex a taal mooy bi nga fekk moom waaye bu tasaaree rek waaye def lakki nit ñi seen jëmmi bopp ñoo war a mën a xam taxawaay boo xamante ni bu jafe-jafe ñi ñu bokk ci waxtaan yow fa nga naan yóbbu sa jabar yére ka fa ne mënoo ko amal yére baal lépp waaw baal lépp jublu caañ bi bal yóbbu soti ba bal yóbbu dara dana xam ne kii jafe-jafe moo tax ñëwut ci dara waaye xotti sa jabar wala say doom ña fa ne doggaloo leen loolu du tabaski du tam xarit du gàmm loolu jagu ci dara su fekkee yow ñii la boo leen mën a defal fukk defal la ñële ñett soo mën a jëndal say doom yi wax jëndal la ñële bu Lagos bu xaw a équilibre sax waaye taxees moo bon te loolu nag dafa yaatu fi mu ne da ngay indi koo xamante ne yow waxuma la dara sax mais da ngay jël say moyen bopp ay xaalis jox sa jabar na ko demal jënd mbubu moo la neex wala defar sa néeg meublé ko mun a boy boo demee sa yaay pajaas ba mu dëkk mu ngay suut
loolu baaxut karale sa néeg bu mën a booy sa nijaay ñu deret ko loolu baaxut day ñu deret ko li baaxul. ndey mooy lépp kon loolu dafa jar a taxaw di seetlu toujours mag ñi fa ñu yóbboon nañ ko fa dellu maanaam lañ leen dundee mën nañ ko dundee mais lañ ñu daan digal ci jëf ak xalaat buñ ci nee ba tey du mbir mi mën a neex donc Modou balaa ñuy daaneel tam dinañ ñëw ci kër yooyu yaa ko wax da ngay gis ku nekk ak wuy juróom ñi baal ma ngeen nekk ci kër gi nga jékki-jékki génn dem tabaxi feneen alhamdulilah amoo lenn looy def lu du ñëw ne coppee sa ndey yóbbaale erreur gënoon ko rëy erreur gënoon ko rëy ñi koy def ñaari yëpp nag seen nijaay fañ sori dëkk ba seen nijaay fañ sori dëkk ba seen nijaay ñoo sori dëkk ba nit bu la yàlla dénkee man seen nijaay sori dëkk ba lu bëri boo ko defee njuumte gu du feeñ waaye nit koo xamante ne nii fa nga fekk tey waaw ma ñëw nit koo xam ne fa nga fekk tey sa yaay ak sa baay nekk te kenn ku ne xam nga ne góor su tëlee jigéen mën na koy dimbali te kenn ku ne xam nga ne góor jigéen da koy dimbali muy ci malaan yow tilim muy lekk muy waxtaan muy recevoir gan yow nga dem tabax benn 5 mètres rek wala 5 pieds rek nga coppee sa ndey yóbbu ko sa bàyyi da kurti da dem fekk ndeyam foofu loolu jaaduwul nañ da bàyyi famille bi ci biir kër gi su dee ba moom bëgg a tuxul boppam loolu d'accord su dee bëgg leen seeti ñëw seeti leen mais nit ki bu bàyyam di dund yow mi sa yaay di dund papa ji moo priorité ci doom bi ci dama lay nettalil benn wax boo xam ne man ni dama ko fekkee ñu jëloon ma ca waxtaan gune gi dafa tabax ba pare jël yaayam bëgg ko yóbbu mu ne ko ba pare xool ma sa nijaay nijaayam ñëw mu ne ko diw mii de tabax na moo doon sama taaw waaye fa na faa yóbbu ndeyam su yóbboo ndeyam nag man du ma jéggi fii yow xaalis wéet dem këtam ndéeg ndeyam xaji jàkk yi dama boobu du ma ko def dëgg la ndax si nag waaye nijaay bi ma ne ko an kay dama lay wax li may def rek moom yow tabax na doomam nga dëgg la waaye ndax yóbbu gi moom dafa ware loolu man maa ko war a sabablu waaye moom mu ne damaa yóbbu suma yaay kon man xama jeew dara ni ma ñàkki jeew dara demal foofa toog benn xajab jàkk du ma bëgg dégg ma la seet gune ko kon maa ngi jéggalu moo tax ma ne nit bu sori nijaay xam ne yu mooy def yoo xam ne nijaay jàkko caa génnee xool ma sa nijaay ning ndey mooy lépp am na loo xam ne yow soo ko bëgg a def sa ning ndey taxaw na doom ndax nit bu dofee ning ndey ma ko xew suñ ko tamee dem mu am la su mën a dee mu ñëw am ning ndey kon ning ndey mag ñi dañ ko fooraloon ba kër yoo demaan en général dama fekk jarbaat kër yoo demaan da nga fekk ñii ñu ne jarbaatab diw la benn mu bëggoon a sànku ji wala ñu bëgg ko néewal boppam ñu indi ko sànku ñu bëgg ko néewal doole kon daal li ngay wax ñi nga xam ne amuñu ndey bi sori na wala it yaatu nga demeewu noonu ndax yàlla mooy dogalee noonu léegi en général maanaam nga boole ñëpp mboole seen lan ngay ñaax nit ñi ci loolee ñu gën ci bàyyi li ma leen ñaax rek mooy ne nit su yàlla dimbalee nga juddoo fi nga war a juddoo yaru yàlla defal la xewal gu toll ni nga a tabax kër tabaxal ba mu baax waaye sa yaay nag comme sa baay ngay dund ba ci am benn cër yow yóbbul say doom yóbbul say rak yóbbul ku nga mën a dëkkat ki nga xamante ni moom la yàlla boole sa waajur la sa waajuru góor a ngi dund moo la ci ëpp yoon fukki yoon ak juróom bu la ci joxee ndigal nag baax na jërëjëf kon ñi nekkoon ak Modou Maram Cissé tey fii ci Ndakaaru waaye du ñuy jeexal mukk te du ñuy gërëm bu baax a baax mbokki démbi réew mi du ñuy jeexal mukk te laajuñ ko it sëriñam xaritam ki ko jàppale ci yu bari nga xam ne ci lu bari bu ciy dugg dana ci waxtaan ak moom muy bàyyi ma daaneel wax baax na bismillah déglu wexut waaw wexut muy tafsir imam alxaaji Keba Diagne Modou sa digganteeg tafsir lan moo ci nekk luy seen diggante déglu wexut mais déglu parfois mu wex ndax nit ki mën nay déglu ko neexut tontalu nu wex kon wex na su ma diggante Keba li ci ne mooy ne Keba ñaan na xamul farata dof na mën naa ñaan te loo xam fay tasaaroo lii moo dox suma diggante Keba dof na ñaan na mën naa ñaan yëpp Keba mu ngi ci moom Keba su fekkee nit koo xamante ni yow fa nga ne saalum nga ci li ñuy dund nga dund ko te lañ ne xéenéw lañ ci dara kooku loo ko mën a tuddee borom fa nga ñaan Modou Keba jàng ba am xam-xam waaw xam-xam bokkul ak jikko dara xam-xam moom yor yenn te heure bu bëggee dana amaat taalibe dinañ ko jox xaraami sàngara Keba mu ngi béréb boo xam ne fa lay liggéey di daan dooleem d'accord bu xëyee nekk d'accord waaw yorit téeréem yoo xam ne maara deytaali bind ci téere yoo xam ne bind ci téere lu xam nu toll nga bëgg a taxaw de Keba man toujours dama wax ci Keba lu baax dama ne képp ko ànd ak Keba lam lay digal def ko wala téere bi jël ko jëfandikoo wala nga da ko tasaare man loolu méttul ci man dama ne man Keba doyul ma ànd ma ak moom xaritoowuñ du suma soppe du suma àndandoor
waaw bu caméra yi fayee da nga wax leneen. bu caméra yi fayee bu tàkkee yëpp lan may def nga xam ne maa ngi moom ko seq loolu dama ko caa gërëm man naa la julli xeet gu ne daal lu bees ma sol Keba ma ko yónnee alhamdulilah loolu defal ndànk rek loolu dama ko wax koo santu yàlla koo santu ni du sant yàlla waaye nag xam na maa moom ci xalaat ndax li mooy xalaat dara baaxut ci Keba bu mën a taxaw nga ne mbayam mbir mi xalaat ngeen garaate ko waaw mais mooy bu ngeen jëlee la fa nekk ba pare yow yaa ngaa garaate moom du mbi xam Keba lii ne dangay waxi dof wala mu tontu boppam boo xam ne ba mel ni làmb yàlla liggéey Keba moo nañ bàyyi garaate nga di nga wax ne xalaat ngeen garaate ko tooli dër yéen maanaam mbayam noor mii mu ne buñ ci jëlee dara nañ ko garaate yow da nga taasoo def ñu ñaan la accident ah nit da nga xam ne tabax kër nga ne yàlla na lakk naa séntu ngeen ko ci waaye am na loo xam ne bu la ko waxee xel mën na ko nangu yéen man xel mën na nangu hôpital bi Abdou xel mënta nangu lu nit da junji waaw mais hôpital bi waaw daf na ne ndax hôpital bi pare na nga ne ko waaw mu ne la yàlla ngeen bëri malade waaw yàlla ngeen bëri malade waaw loolu yow da nga ko la ñaan kon lu ñuy ñaan ci hôpital waaw kay ku fa feebar yàlla nga faj waaw doo ko ba mu daaneel yow may la ba mu daaneel na di Keba daf mën a ko ngene lan mu ne ma du tax ngeen tabax te balaa loolu Keba wax na ma jaay leen seen xare seen nay seen bëy yëpp ngeen jël leen ko matériel hôpital benn meer ko yëg bu ne kii ne moo ñaan ma ñun duñ jaay suñu bëy seen xare fuñ jëm kon ngeen loolu mooy jël ñu dem hôpital fa ñooy dee te wax na dëgg maanaam Keba ci boppam maanaam ñi mooy harmoniser wax ji loolu la nit mënta di seere ci wax koo dégg képp koo xam ne bëgg nga Keba tey déglu Keba la mooy wax da ko jëriñoo ci say biir bokk nga set ah waaw bàyyi garaate gas juróom-ñaari fan da ko dakkase naax ci ker bàyyi garaate mu ne bu mbay mi nañ toog ba ñax mi toll si dóom yi doo ko bàyyi boo gasee nga ba moom juróom-ñaari fan nga doog koy dakkase ji ma ne ku bëgg lii dama jël léegi nag xuruj bi fi ma mooy Keba li ñu wax ñu ngi koy ree mais duñ ko jël kenn doon jël suunaan Keba làmmiñ mais la wax leen ko ci kaw man du ma ko ci waxal kenn man daal bu ma waxee la ma koy tontu man xam naa ko d'accord waaw ñi am mbégte bu baax ci démb réew mi loo leen di wax waaw maa ngi leen di gërëm bu baax ak ñi ñuy seetaan ñëpp ak ñi ñuy safoo da wax na démb réew mi moom dafa nekk site boo xamante ni man mënumaa natt maanaam njëriñam damay toog mu yàgg sax may imaginer ne parce que léeg-léeg nit xool ma defal ma loo xam ne man teguma ko bët te loolu lu dul jeex la te loolu li ko waral lépp mooy démb réew mi kon li may wax mooy ne mbooloo moo gis xam ne rafetal nga def cay baax toujours nag dama koy wax rawatina nag yooyu nag argument ak règlement yi xam ne da nga ko teg ci démb réew mi muy li nga xam ne moo tas àdduna waxuma la Sénégal muy politique ak pas-pas ci tarix dindi ko tegee ko fële kenn du xam li nga doo kenn du xam fa nga jub ñu bokk ci li nga xam ne moom la ñu yàlla boole ku gëj a dégg ni sax woo ko téléphone kenn ku ne boo demee ci nit nga mel ni yow tey yaa ko juddoo nga ñëw bokk leen bàyyi kon loolu dama ciy sant yàlla bu baax xam ne démb réew mi uti la boo xam ne ku ko ñàkk du nga ko uti kon ñu ngi sant yàlla jëlal bu baax di wax ne ñu ngi kontaan bu baax a baax gën a góorgóorlu gën a xam ne démb réew mi mën na yegg fu ne li may wax nag mooy ne nit bëri na looy sumb waaye li la njëriñ la lépp bu ñëwee mën na laaj ñaal dëgg tiyaabo ji dikk ci yow dëgg la kontaan nañ ci bu baax dëgg la jërëjëf waaw ñuy gërëm bu baax a baax sunu caméraman Séni Cissé di gërëm tamit di gërëm tamit Séni Diallo di gërëm tamit sunu monteur di ko jaajëfal bu baax muy Omar Nika nga xam ne moom tamit liggéey bu am solo ci démb réew mi di jaajëfal bépp membre boo xam ne yaa ngi ci kër gi di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi déglu di ñu safoo di ñu wër fu nekk di bàyyi xel fu nekk démb réew mi di ko wéttali ko kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di gërëm tamit studio tey bi nga xam ne fi lañ defee émission bi muy studio Mortala Cissé nekk taalibe tafsir imam Alhaji Keba Diagne ñu ngi koy jaajëfal bu baax na ko jël waaw ñu ngi koy jaajëfal ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Mortala Cissé di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi teewlu di ñu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullah Abdou Salam Cissé Sonkorong ci kàddu gi jërë ngeen jëf